tey maa lay fay matu waaw ginnaaw bu ñu santee yàlla di julli si Yeesu Kirista mu sell mi di sant Yeesu Kirista mu sell mi di sant Yeesu Kirista mu sell mi waaw moom mu ñun suñu yaakaar muy Jésus Christ waaw mu tuddati di nuyu waa parcelle ñëpp am ko 26 du ñu fi toog ñëpp nag assistance bi ñëpp sama gaay waaw ku si mel ne ay Nawasa Caaca waaw mu tuddati benn ji Ousmane Laay Gueye sama booy xam nga booy ma la ñuy topp quoi nu mu tuddati Mbaye Omar ak Laay sama cumukaay waaw moom day sonn si combat yi nag ak booy yëpp ñoom Laay bee corote kul noonu borom kul noonu waaw mooy borom baas yi nag ak boxaa ñuk waaw ñëpp si biir cef ñamax tonton ñamax waaw ñu ngi lay nuyu bu baax waaw jëleen kii mooy tonton ñamax waaw non du dara c'est que dañoo nekk ay ndaw itam di nekk chaque jour si loo xamante ni dañ see war a nekk rek ñu ngi si chaque jour di internet chaque jour guddeeg bëccëg nag waaw c'est que dañoo pare quoi du ñu préparé ay mbëru ndaw la ñun du ñu préparé saa su ñëwee day fekk ñu pare dañuy mottali rek loolu la rek mais du dara waaw instant yi pare nañ ñii de préparé nañ lépp moom noppi nañ nii préparé nañ lépp si bépp côté moom préparé nañ ko noppal nañ instant yi man ñaar laa doon def ñaar laa def mais instant yi dama koy wàññi quoi parce que non non du adversaire bi sax noonu la ñuy alterner quoi bu ñu amul combat sax noonu la ñuy alterner waaw adversaire bi moom yéemuñu moom kooku moom waaw. waaw waaw. waaw dañoo dem CNG jàkkaarloo man ak moom manager bi nee ma ndax baax na ma ne ko waaw baax na mu xool ne ma non kii est-ce que réew ma ne ko non kii ni moom baax na man parce que man dama xam ni man moom lu ma liggéey boo ma gisee nii mun nga ma xeeb mais bu ñu duggee si géew bi dama lay nax bu ñu simee ko ba doggali moom da ngay taf sa gémmiñ di nga nee du kii moom parce que lépp dañ koy liggéey quoi pare ko te ñun tàppetuñu quoi moo tax suñu morom góor bu ñu jàkkaaroo rek pour ñun ñoo la mun quoi waaw. parce que ñëpp nee nañu gis nañu combat bi. waaw non ñun booy woowu moom man moom bàyyi moo xel si loolu noonu bu dee prix dip moom bu fa naree am man maa koy def moom prix dip bu fa naree am non man maa koy def mais du moom moo koy def moom du def dara moom bu jour laa mu jaar du def dara parce que man du mu ko may dara te damay dox si koom ñëw jël lu mu fa am waxoon naa ko keroog nee naa ko man lan laa xam ñëw arbitre sifflé ma jël lu mu fa am ñibbisi waaw. non day yomb saa su ne day yomb parce que liggéey nañ loo xamante ne buñ jàkkaarloo kuñ jàkkaarloo suñu morom moom day gën a day yomb moom waaw lu ñu liggéey nii moom léppay yomb si ñun. bilaay. mais ñu gis nga xamante ne mooy tërëndoo Caatu Jolof mag. waaw. waaw. yow nga dugg jàmm lan la yow 2-0 doon wala. Madou xam di laajte lan la nag xam di laajte tey la de 2-0 kay lañ la wax 2-0 force la loolu man maa koy 2 maa koy def instant 1 la nii. 2 maa ko war a dugal match bi tas 1 mi-temps la 2 mu tas 1 mi-temps 2 mu tas barki yàlla te noonu lay demee ñun loolu dawul suñu yaram waa jaama gen ñun waa parcelle lañ de waa parcelle mais ñooñ dañuy wax quoi mais garaawul ñun moom boo waxee wax ba ñëw si géew bi di ñu fekk ñun dañuy jëf de waaw jëf kay. combat bi mën nañ cee xaar gaaw. lépp mun na am ne te day gaaw sax man moom du ma tardel gars yi moom bëgguma ñu ñëw stade di taxaw di mooy loolu di yàgg. te gars yi daa am lu ñu war a missionné ñun damay ñëw def lu may def libéré gars yi ñu teel a ñibbisi ku ne nekk sa bopp prix dib la loolu amul xalaat wax naa ko. benn ni daw benn baa ma jox benn ni daw. waaw ñu ngi lay sant bu baax gars yi sant yàlla bu baax a baax. waaw boo wëlee bu may dégg nga naan préparation combat bi day mel ni comme si que maanaam combat bi daal li si des daa bëri nii mën nañ ne suba la combat bi te du loolu li ñuy waajal la pare nañ ko bu yàgg bu dee dañoo nar a nekk mbër di xaar pour am combat pour pare kon dañuy teg suñu ngem dañoo pare moo tax ñu dugg si làmb bu ñu pare woon duñ si dugg maanaam comme tey lu ñu am nii li nga xamante ne lu ñu war la rek xëy dem am lu ñu mëtal la rek ndax jàng du doy mais bu dul loolu li nekk si moom yëpp moo ko def si moom ndax mooy xëy suba ngoon dem entraîner kenn gën koo xam nu mu bëgg
comme tey jii ñun suñu ku ñuy wax noonu ku ñu bëre sax jim man mi xaw ma turam jim ñu ko liggéey xamuñ lu mu yëm comme mel ngay jaar si yoon rek mu am doo daan foo jaar faa nga ralenti yi moom doo daan la suñu yoon rek mais dañuy ralenti yi jàll moom mun ñoo tere jàlle autoroute bi ñoo ko moom dañuy tàllal rek amul arrêt billaay walaay day daw rek barki yàlla waaw am njool mu caatu jaay fay ñoo lay bëggee naas kay instant nii kay instant kay ñoo ko fa am nii pour l'instant ñoo ko fa am nii wóor na sëñ Touba gëmoo lu ma la wax teg rek bës boo roccee mu nit mbat kan caatu jolof mënuñu daan xafa laa ko teg boobi xale bu ndaw la non bokkul kooku instant daa foo te ñun foo wuñu noonu la demee sax tey daw rek naa ko soxna si bu reewaay wuy ma nan ko borom bu mbax doo dégg borom bu mbax borom PA ki mooy caatu mari waaw am na combat bu demee nan damay naan combat bi nii ak nii lay demee loolu la gis yow waaw loolu la gis yow mais madame lu ma lay wax leen la kese la mooy ñun caatu quoi nekkul mbër boo xam ne day ñëw rek puus moom bu arbitre piip day mel ni gaynde tey daw rek du dellu ginnaaw te day bu max muy daw doo dégg loolu xanaa voilà noonu la demee nag saa yi nii la 8 ñoo ko fa am waa jàmm gën amul lu ma wax ak ñoom xam la laa leen di wax saw mbaam mi da leen dal force saw mbaam bi barki Seydina mu jàmmaloo wax laa la wax de yaay booy saw mbaam mi da leen di dal fii mooy set doo dégg loolu xanaa borom caatu mari day daw rek waa daaxa baa ngi nii jëlal ci kaw lii la lii doo xippi xanaa gisoo neneen wuy ma day daw rek waaw maa ngi lay fay sant yàlla bu baax ay njaago lañ ragaluñ ko pare nañ kooku màggetu jolof la du caatu jolof de màggetu jolof la caat bee ngi original caat bee ngi xool ko original gis nga ko bu baax kooku taxu ñoo jóg suñu yoon rek la bokk waa jàmm gën jàmm rek lañ seek ak ñoom de xam nga yaa ngi naan sànq si biir wax ndax xam na ko muy bëreel contrat bi ci kayit la yam buñ génnee ci géew bi rek jeex na moo gën nekk xale moo ko doole kooku du caat bilaay du caat màgget la lu ma koy conseillé champion la ñun entraînement rek lañ ko sas mu ngi liggéey lu mu war a liggéey chaque jour mu ngay def pare nañ bu yàgg jour rek la ñuy xaar incha allah. dem jëli ko ñëwaat kay. waaw kii mooy Cheikh. waaw gisoo kabul bi la indi tey. kii mooy waaw mooy suñu Pape Sarr. waaw. lépp man nee naa la matu wax naa la ko maa dama la koy waxaat waxoon naa la ko keroog teram la koy waxaat nee naa la man tàppetuma loolu bu dee xeex moom ragaluñ ko bu dee xeex mun nañu xeex ba suba moom bu bëggee bu ñu xeex ba suba ñun ragaluñu xeex de. xeex nañu mbedd parcelle bi yëpp xeex nañ ko ñun ragaluñu xeex bu dee xeex rek na sa xel na xelu ñëpp dal te bu dee bëree itam damay bëre. arbitre bu sifflé bu génnee suñu diggante wàccee loxoom damay dox si kawam duma ko jël lu ma moom ñibbisi nee naa la gars yi du mu leen tardel yebuma leen du mu leen tardel quoi gars yi du mu leen tardel de xaw man la ñoomin bi de ñoomin mu mag bi maa ngi nii de caatu jolof la laa koy wax caatu jolof xam nga la laa koy wax mu pare arbitre sifflé mu dëggal boppam rek taxaw bu dëggalee boppam naa ko daan jël bu gaaw matu bu dëggalee boppam laa la wax naa ko daan jël bu gaaw man samay combat man bëgguma muy yàggu quoi
prix dip parce que man ñu may indi xam nga rek ñu may indi ñoom daa am lu ñu war a dox quoi moo tax ñoom waruñu di yàgg cons non bu ñu conseillé moom sax daa gaaw a sonn moom boo xoolee daa gaaw a sonn premier combat bu fekkee seetaan nga ko rek moom mooy loolu waaw moom daa gaaw a sonn bu diiree du ko arrangé. dëggal boppam fii lay génnee parcelle nag dootul ñëwati fii lay jaaree waa bàyyi parcelle dootul ñëwati jugal fii lay bàyyi ñëw parcelle dootul ñëwaati. mënul daan mbër waaye gisoo ko yow Caatu Jolof moomu Caatu Jolof kanamu français boobu noonu Caatu yee xam nga la laa lay wax yow Caatu. ne ko tamaate lokote lokote koy jeexal. waaw tamaate lokote koy jeexal mais Caatu yow su ma la yeewee laa la wax dum la sax mooy laa la wax damay jàpp rek baraake teg rek bës bi dalay dal teg rek bës kay waaw amul sa xalaat teg rek bës kay waaw. waaw. waaw face to face bi tam di si woo ñëpp di woo gars yëpp nag woo naa leen di woo anciens yeeg ñëpp di leen wax ñu ñëw dañuy def convoi ànd ak moom dem si ses convoi laay def tey matu tey moom dama nar a génn moom bilaay te man xam nga ni man gars yi moom su ma génnee man gars yi deful mu leen dara de mais su ma génnee dañ may topp waaw di leen sant si loolu itam di leen gërëm bu baax a baax a baax waaw parce que nit ki amoo lu dul nit yi te man saa yu ma génnee nit yi génne di sant booyu ndaw yi nag xale yu ndaw yi nii maa leen sant di leen gërëm parce que dañuy sonn si man te chaque jour dañ may ñaanal saa yu ma génne dañ may ñaanal booy yi nii ngay gis nii samay link lañu quoi di woo itam ku si mel ni Papa Sow ak kii waa jàmbaar ku si mel ni Papa Sow Ibou Laye maa leen woo si làmb ji bu baax pour ñu ñëw jàppale ñu parce que ñun ay ndaw dañoo soxla jàppale parce que daa am ñuy topp suñu ginnaaw ñu bari te bu ñu génnee duñ xam nga dañoo soxla billet quoi di woo Papa Sow ak Ibou Laye ñu ñëw jàppale ñu si billet yi bu baax a baax ak ministre de la jeunesse Malick Ndour waaw di ko woo itam ñu ñëw jàpp si billet yi quoi parce que ñun billet rek la ñu soxla wuñu leen man moom bu ma kenn jox dara nañ ma jox billet rek di woo Go Faye bu baax Demba Go moom du seer Go gis nañ nu muy sonnee si jeunesse su parcelle bi gis nañ bu baax nu ngay sonnee si ñun waaw yàlla na suñu borom defal la tawféex bu baax a baax Go Faye waaw Demba soirée itam waaw yow moom doo ngaaxa yow comme noonu rek ñëwal jàpp si billet yi ma def nu ma defaatoon indi la ndam li waaw Yves Lamine Cissé itam maire Morolan bi waaw ñu ngi koy woo si combat bu baax waaw di woo itam Timéra Yves Ndiago waaw kul noon boo xaa di sant itam zëm bu baax zëm kan waaw zëm kan di wax nag na ko gars yi jël mu bëre moom day sonn si ñun moo ñuy jàppale contact moo ñuy jàppale ñëpp dañuy seetaan mais zëm day sonn si ñun quoi waaw di ko sant di ko gërëm ba ak ku si mel ni booxaa sama mag di wax itam na ko gars yi jël bëre moom ku si mel ni itam nekka Abdallah ku si Abdallah waaw dañuy sonn si ñun daal waaw di woo ñëpp parcelle bi waaw ma jox kii mu wax nakata anamu kii mooy sama kii dafa nelaw quoi waroon nelaw quoi bàyyi ne moom jàmm salaamaaleykum fay naa la maa ngi sant yàlla bu baax a baax dama doon nelaw quoi dama doon nelaw Caatu Jolof kan mooy kooku sax kooku kan la ñun xam nañ ko non kooku xamuñu ko sax ñun air la ñuy bëre ngay jàpp rek daan kooku du dërëm laaj ma li nga may laaj ko xaw ma ko ma laaj ko laaj ma keneen tous amul leneen tot sa mbaari mu naan tasar ah waaw lamb ji boo moom xam na lu muy def instant bi amatul dara lu ñu koy wax de lamb ji jot na ba pare moom instant bi pare na pare xam nga luy pare mooy toujours pare fini voilà noonu la demee na moom instant yi jàpp daan ñu zibile ñibisi ñu def suñu mënin ah waaw dafa am benn wéy bu ñu ko créé loon wéy bu bees quoi am na saaga mais du ma saaga dama koy baaral saaga bi laay faatal ne ko xam nga lu ma la wax noonu la demee nag wéy bi dañ naan yow foo ma woo bëgg naa tojal ma mbari daw ma génneel ma gon pam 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 doon naa saay ba pare jolo caatu ba bi da barki alxuraanu karim non duñ saaga teewlu jib ñun dañoo yar quoi dañoo yar barki alxuraanu karim
waaw.